Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mali di nuyu ñepp tay mu kenn di leen sant di leen remercier bu baaxa baax di leen wax aw ma seen fay ndax li nak yombul ngeen comprendre nak ndax mënu ma wax tata Aïssatou Sarr ak Famara expliqué nañ ma lépp mais gis tamit lépp li ngeen xamante yéen a koy def yéen a koy wax c'est pas facile tamit ngeen nekk si réseaux sociaux yi nga xam ne instant bi ku ma wax di ma jàppale ñu lay saaga xooloo leen loolu yëpp am na ci yéen yoo xam ne xam naa leen am na ci yéen yoo xam ne xaw ma leen ngeen may jàppale rek te yàlla tax yal na leen yàlla fay ma ngeen di wax ne leen rek laa bëgg ngeen xam wax ji bari na lool te lépp loo xamante ne wax nañ ko si man du dëgg ñu ngi wax am naa doom mosuma am doom mosuma sëy sax bay am doom far bu mën naa wax ne far bu assuré sax mosuma ko am bay am jëkkër wala bay am far bu ma war a ëmbal wala jëkkër bu ma war a ëmbal ay foo tante yi wax xawma si kenn ñi wax ni samay tante rek ñi di wax am naa doom ñi di wax samay xarit xawma ci kenn te ñi wax ñëpp wax ci bari na trop nag metti na trop nag mais dama jël lépp delloo ko ci yàlla suñu borom xam ne moom moo ma xool mu doy duma doy ko mu teg ma nattu bi ma nangul ko lool tamit xam ne jaam rek laa motuma yàlla jaam de waaye yàlla mot na ma buur leen di remercier waat bu baax a baax di leen wax ne lépp loo xamante ne jaaxal na leen rek bu ngeen ma ko bëggee laaj rek ma porte ay xand ouverte bu ngeen ko laajee tata Aïssatou dina ma envoyé message bu pare dinaa leen si tontu bépp wax boo xamante ni wax na ko ci man muy que sëy naa am naa doom parce que tamit loolu xel sax waru koo nangu koo xamante ne dafa am doom taxaw carrément di wax ne dafa vierge wala quelque chose comme ça xel warul nangu loolu su leen neexoon tamit lii yëpp du leen ci fekk ndax amaana sax mën ngeen ne xaw ma ko wala quelque chose comme ça mais yéen ñëpp da ngeen taxaw jàppale ma rek te yàlla tax lii rek ay wane ne am ñu ciy dëgg ba léegi leen di remercier nag bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla sàmm te aar leen ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen magal di leen bëggee bàjjen yi ak nijaay yi ak yaay yi yaakaar naa sax ñoo fi gën a tuuti waa di leen sant di leen gërëm di leen wax ne alhamdulilah ma ngeen jotee vocalu rakk ji muy sant di gërëm waa panel bi yëpp parce que tamit waxtaan naa si ak moom depuis jour ba mu duggee ba léegi maa ngi ci waxtaan ak moom di ko xamal ne kat muy mbokk yi muy ñeneen ak ñeneen am na ñeneen ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kéemtu lay kàttan pour taxawu la muy waa panel soutenons Adji Sarr bi waaw bi ma ko waxee nag mu rafetlu ko kon tey bu sànnisee ñaari audio mi tamit wax dëgg man tamit dama ciy kontaan waaw di ko ci gërëm moom